tani ya am jom sagan doxa ay waay Khalifa Sarr mbokk yaayam Khalifa Sallé tey ma jam jaloore la waa Modou Sarr doo daanu Serigne Fallou dalaate doo daanu Serigne Fallou dala Modou Sarr yaa bari jom sa waay ñeetaane yaa am jom Modou Sarr ku mu jaral na nga tàccu bay bëgg a dee man caane jaral na ma wéy bay bëgg a dee Modou waay Serigne Touba tàccu leen ni doo daanu Serigne Fallou dalaate Fallou awa bu sobaara mi ci gàdde geeg bas ma yomba mboyo ñala gay naa ko Seex Ibra Fall xaalu xaadima ko xaalu góor ñi di sukku diram juróomi sooroor ñeenti xuba seere saaga Touba tàccu leen ni Serigne Fallou moo la jaay fekke leen ni baayu men dala jaay wala Serigne Fallou moo la jaay tàccu leen ni Fallou ko jaay yow Modou Sarr baayu men dala jaay fekke leen ni baayu men da ko jaay yow Modou Sarr tàccu leen ni Modou Sarr ne ku leenam Modou Sarr ne ku leenam waaw bëgg na ko nu jàppale sunu bi andil ñu docteur yu baax ay garab tegal ñu fi koo xam ne mën na noo jàppale loolu bëgg nañu ko bëgg nañu ay machine ndax ñun ay baykat lañu machine yoo xam ne dañu ci bojj ak machine soq ak machine wol loolu bëgg nañ ko fii bëgg nañu procès tabaarikaal te xam naa Khalifa bu jëlee réew mi dinañu jàppale ndax réew mi daraa ngi fi macha allah yal na ko jig rek réew mi am na or am na gasoil am na essence am na pétrole am na phosphate kon ku moom réew mi koo ne dinaa ko jàppale di nga ko jàppale noonu nag dañoo am ci moom yaakaar yal na ko yàlla jàppale waaye bu ko yàlla jàppalee nanu jàppale ñun waa mbal mi daal bëgg nañoo liggéey jigéen ñi bëgg nañuy procès yaa ngi ci réew mi nu bëgg na ku nu jàppale ba nu am ci procès saabu yi procès cuub yi procès yi ci Sénégal bari na te ñun liggéey rek la ñu xam te it ab Ibou Sey mi bëgg ku nu jàppale loolu moo tax mu indi leen fi ñu ne ku nu jàppale ñu jàppale la te am nañ yaakaar ne Ibou mi nañ ko jàppale ndax doomi mbal mi la doomi dëkk bi la tabaarikàlla te bëgg na Khalifa tabaarikàlla kon ñoo ngi am yaakaar rek dégg naa Khalifa seet si naa la dégg naa ne yaa ngi baax affaire bi yow la dégg naa la Khalifa Sall seet si naa la dégg naa ne yaa ngi baax affaire bi yow la Khalifa ku mu jaral na nga tàccu bay bëgg a dee ne jaral na ma woy bëgg a dee waaw am naw fabal amu yëkkatil am nga teg ko fi yow am nga jaajëf am nga jaaraama li wolof yi wax am nga ok am nga aw merci li tubaab yi wax dégg naa la Khalifa Sall seet si naa la dégg naa ne yaa ngi baax affaire bi yow la dégg naa la Khalifa Sall seet si naa la dégg naa ne yaa ngi baax affaire bi yow la koom nag rek fas yéene jàppale suñu doom ji saa moom la may ko bëgg rek bëgg na jërëjëf yaay ci woy bi nga woy Khalifa woy wi rëy na macha allah sëñ Modou Sarr moom nga xam ne Khalifa président de l'association Mémoire akak dégg nga africité ci waaw ñu ngi woo Diana Mbaye ñu ngi lay woo suñu jigéen suñu xarit loolu moo tax
voilà jigéen ñi ne Sénégal ñoo la soxla monsieur le maire est là Sénégal ñoo ma yónnee ñu ngi nuyu monsieur le maire Dame Gueye macha allah honorable incha allah daal di jiital ma. waaw yàlla def ci élection maire mu tax ma conseiller délégué maire c'est-à-dire dama nekk mbal bi ñoom ñëpp la nekk yàlla may ma def ma fa kilifa. muy dem élection présidentielle. alal wutul dara bu ko yëg askan wi rek moom lañ kooku lañ bëgg bu gënee ci nit nag yàlla ko yàlla yàlla jërëjëf xam naa ni kenn ku ci nekk xam naa ko kon su ngeen dee doomi Lambaye ñun nag ngeen di dund ca Dakar nekk ci benn kii wala di politique Dakar ba joxee fa ay ndombaay tànk bi indi ko fii ci dëkk bi ngeen dëkk ndax arrondissement Lambaye bi fi ngeen dëkk fi ngeen juddoo fi ngeen yàlla kon maanaam bu ngeen amee benn ndombaab tànk bu ngeen fol ca Dakar ngeen indi ko fii bu ngeen ko indee ñoom seen i bopp am lu ngeen bëgg ah yàlla day mooy fole waaye ñun de am nañu yéene yi di ngeen di sàmm yàlla nañu ko yàlla def yàlla nañu ko yàlla jàpp man damaa mën a wax ci mbooloo essentiel bi daal mooy nit daal lu mu nekk na dëgër rek bañ ci am tànk dara bañ ci am ci tànk dara bañ ci am yàlla leen yàlla jàpp nañ dem ànd campagne présidentielle su ma yàlla joxee réew ma ne ko man leen laa soxla te li Lambaye bi ma koy jooy te samay mbokk yi ba wala ko ak hôpital boo ko defee wàcce wala la ca des mooy ñu xool lan lañ def ba xalifa ñëw fii toog ak kilifa yi ma ànd ak ñoom daal tey élection yi ñëwaat xalifa def vice coordinateur élection yi municipal xalifa ñu ko tam tey élection yi di nii cër yi am gën a am doole ñun la ko jox muy vice coordinateur élection yi département kon tey ñun xalifa dafa am ci ñun yaakaar koo xam ne am ci yaakaar waa Bawol réew mi ne dafa toll ci tànn ko tànn ay njiit te njiit li ci ëpp solo mooy ku maandu ku gore ku dal ku am sutura ku am ngor ak ku mën a partage ak kuy déglu te suñ borom may na ko loolu ñu gëm ne suñ candidat bii bu ko yàlla joxee réew mi dina déglu bàyyi ñëpp askan dugg nañ Lambaye li tax ñu war a mën a ñëw Lambaye dañoo xam ne Lambaye lu mat ñeent fukki at ak quelque suñ Thierno Diouf Lambaye fi mu jaar suñ Modou Diouf Lambaye ñu tëli bii depuis 40 ans benn nit mënu fexe ba defar ko ñun li ñuy ñaan xalifa waa Lambaye nee na ak waa Nguj ak waa Mbexe àll bi yëpp liñ lay ñaan mooy seen hôpital bi am médecin yu baax seen hôpital bi seen marché bi ñu defal tëli Lambaye bi bu la yàlla mayee ndam nga ñëw tëlil leen ko ba mu mucc ayib boo ko defee waa Lambaye da nga xam ne ay gor lañ waa Lambaye yi lay déglu en tout cas loolu mooy seen message mooy tali bi na fexe ba defaru bu ëllëgee saa yoo laajee ndam yàlla jox la kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. Xaafa ñi ñëw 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 ay waay xaafa ñi ñëw xaafa ñi ñëw ngeen war xanaa yu ko ci kaw xaafa ñi ñëw ah waaw waaw xaafa ñi ñëw waaw waaw xaafa ñi ñëw waaw xaafa ñi ñëw waaw xaafa ñi ñëw waaw
waaw. yow del incliné rek man maa ngi fàttal noonu. après ma def Khalifa ngi ñëw. dal seen kaw. Khalifa ñëw. Xaafa gi ñëw. Xaafa gi ñëw. Xaafa gi ñëw. waaw tey. waaw souvenir lay doon ëllëg. wala ko souvenir lay doon ëllëg. billaay rawal waay yàlla na ngeen am ndam baax. amiin waay. wala ko souvenir la ëllëg. yaa bu ma wax da nga bàyyi génnul. waxal. del Khalifa Sall nanu dimbali sunu njaboot gaa nga Ndakaaru yi taxawaalu lekku nu naanu juróom dërëm li nu yaakaar yóbbante ko seen ndey juróom yooyu amatuñ ko ñu ngay taxawaat nun sunu jigéen ñi nooy faraatu di yóbbante suñu doom yi bëgg a lijjanti suñu bopp bëgg a lijjanti doom yi nanu dimbali ngir yàlla sunu gone yee dëkk Mekhe Lambaye di jàng ci seen bi mat nañu junniy xale dañuy dox na leen wutal ab kaar bu ñuy dugg man Kumba Ndiaye Mekhe maa ko waxee Lambaye gii ma dëkk Mor Sow Ndiaye mooy sama baay moo bokk Cheikh Dakar benn baay sunu ñaari baay bokk ndey ak baay nanu dimbali ngir yàlla ak jëmi Sëñ Fallu sunu gone yi naaju tàng jër lañuy dox heure bii dañuy gontaat Mekhe ñëw di jàng si Lambaye na leen dimbali kon nag yéen a ko déggandoo. ñëw nañ fii ci parc Lambaye muy parc bu tedd. waaw muy gox boo xam ne sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Modou Diouf Lambaye. ñu fekk suñu yaay yu baax yi. dégg nañ li ñuy demande mooy li nga xam ne tey mooy jàmbatu réew mi jàmbatu gox bi. mooy tëli yi école yi ndox mi ndaw ñi nga xam ne amuñu xëy. jigéen ñi nga xam ne tey ñoo yor seeni doom. kon tey nit ñi nga xam ne tey ñoo yor réew mi war nañoo bàyyi xel waa àll bi nga xam ne ñoo jox seen kàddu kon tey président Khalifa ñu ngi lay ndëgaat ci barkeb Serigne Touba waa Lambaye gi nga xam ne Sëñ Thierno Diouf def na fi lu ne nga ñëw fi teg sa tànk boo ko defee sak fal dana yomb ndax boobaa waa Lambaye dana jàpp te ku Lambaye tanu waa Dakar tanu la kon nag Khalifa Ababacar Sall man Serigne Modou Sarr maa lay ñaan nga ñëw seet suñu yaay yi ba jàppale leen ci seen tali bi ak ci seen CM bi kon nag yàlla nañu yàlla dafa jàmm nga ñaanal ko ci barkeb Serigne Sëñ Babacar ndax réew ku am yar ku am teggin ku am ngor ku am sutura moom lañ ko war a jox ak ku weer kenn jërëjëf marché bi yàqu gi mu yàqu. dégg nga ma la marché bi soxlaa mu benn ndomba tànk waaw wutuma benn ndomba tànk gi ma bëgg mooy defar sama yoonu Lambaye yi ba baax marché bi ñu defaral moom dëkk yi nga xam ne yii comme sama yeneen dëkk dëkkaan yi ñu war a dem lu fa manqué buñ ko mënee moti mettre ko ndax école yi gis na ne xale yi jóge fii Lambaye di dem ba mbal beeg fu ne di fa jàngi tànk mu tàngi jëm pour mu yëkkati ñaari bis may ko seen bi yomb ñaari bis yi pour ku xëy mu yóbbu leen ci dëkk yi indiwaat leen loolu nag man jooy naa ko te bu ñëwee dinañ ànd ak tànk ñëw fii bu boobaa yéen loolu yéen a koy waxal seen bopp man dinaa ko wax ngeen fëddaliwaat dara nga mën a ñoom sax bu ñuy dawal 80 millions lay lan lañu ko naan lan millions lay daanaka boo gisee politique bi léegi nit ñi sawar a wax ay daal li ñuy wax école ma yàlla baal daal moom lañu am yoon bi yoon bi lañu am lu ñu ne Khalifa Ababacar Sall nekk ay doomi Bawal na seen xel dal ndax ñu cër yi ñu am ci Dakar moo ñu fal conseil def ñu délégué maire jox ñu relise ak Dakar ci commune Dakar élection yi mu tabb ma vice coordinateur yow na ko kooku Serigne Modou Sarr waaw Serigne Sarr Serigne Sarr ak sama baay ñoo bokk yàlla leen yàlla jàppale ndax ku nu jàppale nag dem du jàppale yàlla na yàlla jàppale waaw jërëjëf yow daal di bu na sa xol seet fii moom ma ne ko fii jaral na ko lu mu jàppale defal leen ñu ñaan waaw dina la defal waaye gis nga Ibrahima bi bëgg na bëgg boobu moom moom lu fekk rek dinañ fa jóge ñëw ci moom parce que yàlla yonent bi ak borom màkk nga ma taxaw. maa ngi tey ñaanal lu ngeen yóotu yal na ngeen ca jàpp. yàlla sàmm ànd ak jàmm fa yàq rek. lu ngeen yóotu yal na ngeen ca jàpp fu ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fa yegg ci dara jaay yonent bi. ndax bu ma yàlla joxee réew mi lu ma sàkk toon ko soobee yàlla naa ko fii bari na ñoo xam ne am nañ feebar bëgg a faju mënuñoo faj te yooyu yëpp maire man borom réew mi bu ko yoree nga mën a jokkoo moom mën a jëlañante moom yàlla mën na ko may
amatee sax prise en charge feebar mënu faju boo leen Ibrahima nii bu ma woowee incha allah mu fekkee comme feebar yi nga xam ne direct na affaire yooyu noonu. ah daam de tey dina wate si te moom de kii la jàpp. incha allah te bu ñëwee fii dina jàppale. incha allah bu ñëwee fii dina jàppale ci se daa dégg mun daal du ñu jàpp ak jàmbur ci bàyyi suñu bopp loolu moom suñu bopp jàpp sa xel jàpp ci moom waaw bu fekkee ne ki nga jàpp moo la neex am nga ci kóolite ñoo nga ci yow waaw ndax am na bu defar làmbaay moom ànd nañu ñun ñu doomi làmbaay nañu man kay déggul ma dafa demee moom. waaw ñun dégg na li nga wax waaw déedéet dégg na la de wane na dafa kenn ku ne la nga am. xaalis bi day jeex rek xaalis bi day jeex yëkkati ñaari junni wala junni jox la woteel ma. bu ëllëgee bu la defal ñaari loolu jeex na fi nag léegi dafa am loo xam ne xoolal marché bi xoolal marché bi. bu la duggee tey fan la ñuy seetlu. fenn nag mbaar yaa ngi daanu. léegi nag man bu loolu laa. waxuñu la marché bi mais yoon wi ñun moo ñu ñor. yoon bi sax la bi filmé naa ko. yoon bi moo ñu ñor ku fi ñëw ku ne yoon wi lan lay jooy yoon wi bu defaroo rek ku ñëw ku ne di nga defaraat leneen. léegi nag ñun moom yoon bi moo suñu problème. ñun ñii di doomi Lambaye yoon wee suñu problème président bu fi nekk ñaata président jàll na fi defaruñu suñu. loolu moom bu neexee yàlla loolu nag marché bi marché bi waaw daam tudd ak gone ga Khalifa Sall da li la ma sànni ba ma ne ko daam ñëw ma ne la liggéey jawaay foofu la rek yow ñëwal Khalifa Sall da ngaa bëgg di jàpp fii nag bu élection jotee këyit yaa ngi nii ma ne ko këyit yaa ngi nii jox ko jullikaay yéen a ngi yàq ma tànn benn ngay ci nekkee ma ne ko këyit yaa ngi nii bu élection jotee ngeen jàpp na ko li nga xam ne moom dugg na ba ci marché bi ànd na ba woon filmé na marché bi ndàngal filmé na ndàngal yoon bi ba yoon bi yàqu na man nag xam nga jàmm man wut ma politique ni ñu falu ma tànk wala leen waaye fu ma dëkk maa ko moom yaa ko moom bu ma ko gisee du ma naqari sañ naa dem ci ñi nga xam ne mën nañ koo faj ma joolee ma ba ma ko waxee dana ma ci kàttanu yàlla bu ko yàlla mayee jàmm bu ko yàlla joxee réew nii muy xëj sa aaju dina faju ndax dina faj loolu nga bëgg te we bay nag si sama tànk man na maa jëkkee mbal mi wala ma jóge fee mais dama ne Lambaye du la Lambaye laa jëm te man mii sama kër baay te ma jógee dama fay dem ñu ma toog di ma teel jaay borom néeg waaye nag kii dafa nekk sama xarit nekk ci Khalifa